jaajëfal leen ci ànd bi ngeen di ànd ak ñun mbokku internet yu 5M TV Sénégal jaa ngeen jëf ci teewlu bi. jërë ngeen jëf mbokku internet yu 5M TV Sénégal ci ànd bi ngeen di ànd ak seen chaîne bile di fi teewloo xibaar ñu daal di wax ci avocat bi di maître Say Larifou ginnaaw kon moomee rek ba mu dellusiwaatee ci dogal bi nga xam ni jóge na ci procès bi amoon foofee ca Ziguinchor ci mbiru Ousmane Sonko moom fan yi kon mu daal di nekk file ci Sénégal ginnaaw lu jëm ci nag mbir moomee kon ñu ni Ousmane Sonko turam nekkul woon ci liste bile ñeel nag liste électorale yi moom maître Say Larifou daal di nay daje ak équipe bile di Jotna Média ca noone kon daal di nañu waxtaan lu jëm ci bile nag audience jëm rek itam ci fukki fan ak ñaar li fi rek daal di am foofee ca Ziguinchor ginnaaw gi kon lu jëm rek ci wàllu contumace bi nga xam ni kon toppee nañ ko jëm rek moom ci juge bi avocat bi ak itam homme politique franco-comorien bi moom lan la wax bokk na ci kon jëm ci soppite bi nga xam ni kon def nañ ko moom bokk na ci turam waaye itam turu parti bi nga xam ni am na ko tey jëlee rek mu daal di koy jëlee ci Pastef daal di rek dem ci Pastef ngir jàppale kile di Ousmane Sonko.